Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi noo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm tey sàkku ngeen ñaanal ñu ko. ñi ñëwaat rek ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen di jàng ji xam ngeen ne dara waralu ko jubluwaay bi lu dut bëgg jullit ñëpp mën a liir alquranul karim mën a jàng alquranul karim waaye itam di man di jàng xaside yi. xam ngeen ne nag alquran moom day lu màgg bàyyi ko ci buur bu màgg subhanahu wa taala sunu borom wàcc ci ndawam lu màgg lu tedd di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon itam ñun jullit ñi war nañ di ci góorgóorlu di ci nabi la gën tuuti ci liñ war a jéem mooy man koo jàng jamono nag fi mu toll xëy na am na ñoo xam ne faatoon na leen wala jàpp nañ ne faat na leen ngir amuñu woon ndimbalu mën a déplacé dem ci daara jàngi wala boog dañoo dugaloon ci feneen ñi jàngi fi wala ñu nekk ci leneen waaye daal dem nañ ba faat leen ba mënatuñoo dem di dugg ci daara yi. bi jamono toll nag ku ne xam na ne effort góorgóorlu farlu lu mu dun may amut ndax lépp a yomb fi ne. nit ñi ku ne yaa ngi man yeneen i làkk yoo xam ne say maam xalaatuñu woon ne làkk bi moom lañ dem ba seen njaboot di ko man te loolu waral lu ko dul fi technologie toll waaye ak effort njaboot gi ña ca nekk. kon nag képp koo xam ne yaa ngi jéemantu dara jiitu ci lu mel nii di alquranul karim loolu moo tax ñun itam ñu ubbi jotaay bi ngir yaatal ko ñëpp ay cours en ligne yoo xam ne dañuy bëgg jullit ñëpp mën a lire alquran. mbokk yi kon xam ngeen ne ñu ko baaxoo ànd ak yéen bu ñu tàmbaleeg léegi ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp yaakaar naa fi ne war nañu yëg ne ñi ngi tàmbali di xam baat yi bu baax a baax ci bu ñu ko bindee ndax ñëwoon nañ ci leetar yi bu ñu ko bindee ber ko ak bu ñu ko taqalee ñu def ci ay révision bu mag jël ci lu bëree bëri ñu ñëw ci masque yi ñu waxoon leen masque yi niñ koy wax ci wolof ak yenn niñ koy wax ci arab waxoon leen alfataha masque yat leen dana nekk ci kaw di nekk ci suuf maanaam dana nekk benn ci kaw di nekk benn ci suuf waxoon leen nit dana nekk ñaar ci kaw dana nekk ñaar ci suuf ñëwoon ci li ñuy wax abdam moom it ñeen leen woon dana nekk benn ci kaw dana nekk ñaar ci kaw waaye ci kaw rek lay nekk du nekk ci suuf ñëwoon itam li ñuy wax as-sukun ñeen leen moom itam ci kaw dong lay nekk te benn la fay nekk mën faa nekk ñaar wala ñett kon mënta nekk ci suuf itam yooyu yëpp gisoon nañ ko. benn bu ne itam wax nañ la fa mu nekk moom alfatxa boobu di masque waxoon nañ leen fi mu nekk benn ci kaw wax leen fi mu nekk benn ci suuf di kasra waxoon leen fi mu nekk ñaar ci kaw wax leen fi mu nekk ñaar ci suuf. adam ñu wax leen fi mu nekk benn ci kaw wax leen fi mu nekk ñaar ci kaw masque néeg ñu wax leen fi mu nekk benn ci kaw. kon day mel ne kon ba bi ñu mujjee woon a ñëw muy damm bi fi mu nekk ñaar ndax moom duñu di jar wax sax fi mu nekk ñaar ci kaw waaye fi mu nekk ñaar rek ndax moom ci kaw dong lay nekk. tey dañuy ñëw ci nag loo xam ne xëy na boolewuñ ko woon ci masque yi sax waaye ma des na ko cee jàppi mooy li ñuy wax tomb bi xam nga moom day ñëw ci mbind mi waaye mën naa ñëw ci masque itam. waaw xam nga alif moom baaxoo alif du am tomb boo gisee mu am tomb ci suuf rek da nga xam ne masque la. baa dana am tomb waaye tomb bii ci teguwaat ci suuf ñaari tomb yi duñ kii nii boo gisee ñu def nii rek xamal tomb bi am masque la. bu doon yaawal sax day doon tomb fii tombat fii comme nii mu nekk ci benn kii bi waaye bii dañoo kii kon da nga xam ne masque la. soo jiim gi day am tomb waaye boo gisaatee beneen tomb ci suuf da nga xam ne masque la. ci bindkat yi sax ñenn ñi dañuy comme kii ni mu ko defee moom day sewal tomb bi am ñoo xam duñ ko di jël ba tolloog bi waaye daal dañ ko wutal luñ ko xàmmee ba duñ bokk. soo daal kenn baaxu tomb kon boo gisee ñu tomb xamal ne masque la waaye kenn baaxu ko tomb xamal ne boo gisee ba mu jeex. kon alif buñ ko tombee ci suuf tombee nag ci suuf dong lay nekk mënta nekk ci kaw ci suuf rek ñenn ñi dañ koy sewal ñenn ñi di ko diggal am na ñoo xam sax duñ ko jàng bu dee ci yenn njàngi ni waaye loolu moom xëy na yow miy liir li nga mën a gën a xam rek mooy li ngay gis nii. alif buñ ko tombee ci suuf buñ ko tombee kon lay nekk baa buñ ko tombee be lay nekk moom accent bi ñuy wax accent aigu day xaw a niróol. alif buñ ko tombee lay nekk baa buñ ko tombee be lay nekk jiim buñ ko tombee je lay nekk daal buñ ko tombee de lay nekk ha buñ ko tombee xe lay nekk waaw buñ ko tombee we lay nekk zaay buñ ko tombee ze lay nekk
xaa buñ ko tombee xe lay nekk poo buñ ko tombee te lay nekk yaa buñ ko tombee ye lay nekk kaaf buñ ko tombee ke lay nekk laam buñ ko tombee le lay nekk miim buñ ko tombee me lay nekk nuun buñ ko tombee ne lay nekk soot buñ ko tombee se lay nekk ayin buñ ko tombee a lay nekk faa buñ ko tombee fe lay nekk doot buñ ko tombee de lay nekk xoof buñ ko tombee xe lay nekk raa buñ ko tombee re lay nekk siin buñ ko tombee se lay nekk taa buñ ko tombee te lay nekk faa buñ ko tombee fe lay nekk xaa buñ ko tombee xe lay nekk zaal buñ ko tombee de lay nekk xoo buñ ko tombee we lay nekk xëyin buñ ko tombee re lay nekk chin buñ ko tombee che lay nekk kon tomb yi yëpp da ngay gis ne moom soo xëyin baaxoo nañ ko tomb waaye ci kaw lañ ko baaxoo tomb boo gisee ñu tomb ko ci suuf da nga xam ne kon tomb bi tomb masque la chin noonu faa noonu zaal noonu xaa noonu faa noonu taa noonu yëpp daal yëpp même bu dee bu baaxoo am tomb sax tomb bi dangay gis ne day wutee feneen tomb bi incha allah kon ma jaar ci e be je de he we ze xe pre ye ke le me ne se fe be qe re se te fe qe ze we re che kon moom mooy tomb incha allah niñ ko baaxoo waxe rek di soññaat sunu bopp di soññaat mbokk yëpp ñi gën a farluwaat ci liir bi ñi nga xam ne jotoon nañu tàmm di ko topp ba fii ñu gën cee góorgóorlu xam ne fi ne masque yëpp jël nañ ko ba mu jeex di des rek mooy ci li ñuy ñëw incha allahu mooy lettre bu ne ñu indi ko masque boppam incha allah